alhamdulilah gërëm Seydi Baye Sarr ci kàddu yi am solo yoo xam ne moom la yëkkati seede ko si Baye Seck muy kàddu yoo xam ne yëpp kàddu yiw la kàddu mbaax la waaye kàddu teraanga la dëgg-dëgg wax nga la Alaaji Mamadou Seynabou waxoon Alaaji Mamadou Seynabou moom ak Baye Niass ñoo bokk benn baay nekkoon ay nawle waaye taxaw ne seedal Baye Niass na ko dëgg-dëgg yow doo sama nawle waaye sama baay nga si aqiqa kon Baye Sarr lim seede si Baye Seck na baayam la moom dëgg-dëgg xam na dayoo wax ji waaye ñu it xam nañ dayoo wax ji ndax wax naa ko sànq ñoom ñaar seen ànd yàgg na kon boo déggee kàddu yi da nga xam ne kii bi mu ànd ak Baye Seck sax boobu dikk guñ sax si Mawlana Baye Sow ñi dikk sëriñ bi itam dëggal kàndoo googu ndax sëriñ bu mat sëriñ dafay xam bi mu dikkee mu gën leen a boole gën leen a suude ba seen ànd boobu tey mooy julli am ni yëpp kon Seydi Baye Sarr ñu ngi lay siyaar baax di la gërëm ñu ngi toogoon nag ki nga xam ne bii nag moo waral interview bi comme ni ma ko waxee woon sànq bu ñu dugg ci dëkk bi nee naa Kantoora dëkku faydu la wax naa ko ndax nee naa turam siw na balaa ñuy dikk ñun balaa ñuy judd ndax ñun ñëpp Ibou Diouf moo ñu mag te Ibou Diouf wax na bu yàgg ne mbokki siwal mbokki Kantoora dëkk Kusaasa maa ngi pare dellu xëybu kon kooku jéebaa ñëwoon na Kantoora balaa tey kon Kantoora xam nañ ko yàgg na bi mu tàggoo pour dem xëybu dëkk yu mu tàggu Kantoora si la bokk sànq bi ñuy jël interview imam ak kii borom dëkk mu ñuy xamal nañu moom yaayam sax bokkoon ci soxna Ibou Diouf kon Ibou Diouf dëkk bi dëkk bu miin la lu tax mu miin fi parce que dëkk bi dëkk faydu la sànq imam wax na ko nee na maay rafal dëkk bu fii fu miinoon la nee na moom rek moo doon koo xam ne bu ñëwee wax kenn du si teg baat su ne bàyyi rek ñëpp ñu yëkkati jox ko naka doon Seydi Aliou Cissé Mame Malick Thiam kon Kantoora dëkk yiw la ndax arab bi dafa waxoon ne li nga xam ne bii nii mooy maam yi seen jeexital dafay feeñ ci li nga xam ne bii nii mooy doom yi baqiyatul ajdaad naf'un lil awlaad léegi nag njëriñ boobu mu nekk ñeel sët yi ñeel doom yi loolu moo tax tey jii tey Baye Seck feeñal njëriñ loolu Baye Seck moom lañ dikk nag seet si tey seet si ko si gannaaw bi nga xamee ci yaram ak tegginam gannaaw bi nga xamee si xam-xam gannaaw bi nga xamee si yiw gannaaw bi nga xamee si mu nekk taalibe moo naa Baye Seck waaye nekku taalibe rek waaye taalibe boo xam ne taalibe maanaa la ndax nit dana nekk taalibe te du nekk mahniwiyan ndax taalibe maanaa mooy taalibe boo xam ne liggéey na ba am isnu sëriñam mën a def dara maanaam tibb na safara ba mën a taal te tey ku ñëw fii di nga xam ne Baye Seck tibb na safara bu mu taalee Baye Seck boobu nag lañ seet si tey gannaaw bu ñu la nuyoo Seydi Mame Baye siyaar la ndokkeel la ñu ngi lay laaj kan mooy Baye Seck boo ñu doon wax sa bopp tënk ñi rek dana jafe nag ndax alxuraan dafa waxoon ne falaa tuzakku anfusakum saabu du fóot boppam kon dana jafe nga wax sa bopp waaye Baye Seck ci asam bu ndaw ba ni muy demee Kaolack jàngi ba ni muy jàppee sëriñ boobu nga xam ne moom la Baye Sarr doon juñu sànq avant mi ñëw si Baye Seck boo la ñu xam bëgg xam kan mooy Baye Seck ronga ñëm di tuuru loolu nag lu kawe la ndax moom moo xam li tax ronga ñëm tuuru ndeysaan moom moo xam li tax ronga ñëm tuuru kon Seydi Mame Baye bisimilah. waaw ñu sant yàlla beneen yoon rek di gërëm Mawlaay Baye Sow si Soxna Baye mi nga xamante ne nii yëg nañ ne moom mooy borom jamono xaasatan loolu la waaw bala maa dugg ci buntu boobu ndax dama am seewateel muy ñaar bu njëkk bi mooy waa ji sama Dama Seck mooy seewateel bi nga xam ne moom la tarbee ci wàllu xaal moom xam ne si dara sax ndax yëkkati na kàddu ngërmande yëkkatiwaat ko ba tey di kat kooku seewateel la ci sariya waaye sama seewteelu maanaa muy Mawlaay Baye Sow muy sama sëriñu aqiqa kon bu fekkee ci ñaari buntu lañ ma laaj danaa ci njëkkee moom mii nga xam ne jéegoom mooy suma jéegoo kii daanaka su fekkee moom yor na rakit tax réeruñ mbir nag waaye rakkam yëpp ak ñi ko topp yëpp maa ko ci gën a xam te mun naa taxaw ni sam sax maa ko ci gën a nangul mun naa taxaw ne maa ko gën a yëg sa doom yi jur moom xam loolu sax suma njëlal boppam ma ne ko da nga ma jaaxal de mu ne ma ne ko yow de li ma mën ci yow xam naa di ci sa xol bi waaye man li ma mën ci yow ma benn rek bu ko mën ci yow suma doom a ngi fii ci suma gannaaw dinaa ko jaaxal na ma lool jaaxal na ma waaye nag
demal da nga dem waaye gannaaw ñun ñëpp a nekk ci kër gi man neexuma deret deel xatte wax naa ko de maa ko ne jërëjëf demal bu soobee yàlla doo ko rëccu de liggéeyal na ma teggil na jërëjëf. waaw moom mooy sama Cheikh Waxtaan bi ma njëkkaam ci wàllu askan boobu ci ni ñu ko mën a tuddee ci wax ju gàtt moo ma tarbiyee ci wàllu àdduna booba maa ngi ci daara ji di jàng bi ma jàng ba yëg ne daal tibb naa leen ci xam-xam wàllu sariya ma yëg yoonu sufiyanke waaye yoon boobu avant may ko yëg moom mii wax na ma gént yoo xam ne man gént naa ko sax waaye moom leerulu ma ko ci sax moom ba benn bés dama ko nuyu mu ne ma de dama gént weer yi wàcc ci digg kër gi ñun ñëpp ñu ngi ci penc ma mu ne weeree ne tay ba boo tàllalee solo sax da nga koy laal mu ne ñëpp a ngi daw di yuuxu naan laa ilaaha illallaah daw dugg ci kër yi daal di tasaaroo mooy mu ne mu dawee ci penc ba ñëw ba mu ñëw ci buntu kër gi dafa fekk weer waa ngi fees ci bi kër gi ba mëntu dugg moom ñaari yoon mu ne moom mu taxaw ci buntu kër gi naan laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ba mu mi dafa tooy xepp ak ronkañ mu wax ma ko ma ne ko waaw loolu de dëgg la waaw boo laa xam ne man sama yoonu suuf yanke lu mu yàgg-yàgg dinaa dem waaw ma ne ko waaw dëgg la kay loolu boobu moom nee na ma sax nañ bàyyi xel gone yi ci kër gi ñuy judd nangam ma reere dal du noppi ma xam ne weer moom borom jamono la kenn werante wu ko ma xam ne lu mu yàgg-yàgg moom du fi jógee mukk te gisul borom jamono man yëg naa ne lu mu yàgg-yàgg rek du mu fi jógee mukk te man jotuma borom muqaama bi xaw ma nag bàyyi si waxu borom jamono waaye yëg naa ne moom borom muqaama bi la wallahi xam yàlla ci xarnu bii xaqiqatan moo lay bàyyi si waxu la ndax de ni fay tudd ci faydu fii nii yëpp daanaka ci ñi gën a am doole ci faydu kenn ku ne taxawaloon naa si buntu kër buy du ñetti weer juróom benn weer juróom ñaari weer ba Abdou Welaan taxawaloon naa këram ay yoon ba bu timi jotaan sax dama daan làqatu wasifa ñëwaat fanaan naa Kaffrine ay yoon fanaan naa ci ay gàmmum ay yoon maa ngi wër baat boobu ma doon dégg man te fekk sax ci booba jotaguma faydu bi ci moom moomu ba dama mujj laaj sama bàyyi na ko waa bàyyi nit ñi léegi comme bàññee si dem na xay bu léegi nit ñi fu ñu mën a jaar te mu xam yàlla mënu maay bàyyi yàlla du jeex di ma ne ko yàlla du jeex mun naa mën a ko waaw kon dëgg la loolu yëpp maa ngi laaj ci pour suma xaasit firi ko rek mu taxaw mën a laaj mënu bàyyi yàlla du jeex bàññee bu fi jógee loolu noonu mu taxaw ñu topp ko ñëpp du nemul ci moom wallahi du fi jógee xam foo ko fekk nag ak fu mën a du rek waa dana feeñaat moo xam bi man moom laa doon wër waaye waruma sax jëmm-jëmmi ni jëmi Bañes waruma jëmm-jëmmi ni jëmi Seexu Tijaan waruma jëmm-jëmmi ni jëmi yonantu sax man jëmi moo xam bi laa doon wër man moom laa doon wër ba yàlla def ma géntu loolu mu dikkal ma moom moo laay bàyyi si waxu moomu bu loolu wee sax ci ba tey ci wàllu kii bi seen dara be baawuloo yal na ko yàlla yaram te jégal ko yàlla xaree ko àjjana leeral kanam ma gannaawam moo ma tarbiya moom toog na munu man de fi ma yegg yow ci tarbiya li ma tarbiya bëri na de waaye yow mi fi ma yegg yow tarbiya ñëw na ma yegg fa nit waaye nag bépp jéego mag ci dëkk ba ne faa jógee rek dana am ndaw yu ko taxawee munu mag ñi duñ fi jóg ak ci jéego bu mukk yóbbaale ko dana fi des force kon loolu itam ma yëg ne tegtal la bu ma leeral la ci wàllu li ma bëggoon di ko wut may toog ma it ba gént dem sa weer wa gëj naa ki bind sama bakkan bi ne toog naa ci weer comme ni ma toogee ci banque bi nii teg sama tànk ci biir weer wi laa wax man dem naa ba sa weer ma toog ci nii gëj naa ki bind sama bakkan ndem xam na laa wax ndem xam na ku ko bind gëj naa ki bind kooku ne toog naa nii ci weer yi man nii teg sama ñaar tànk de xool ci biir weer yi man ma yëg ne gént gi waa ji géntoon na ko wax ko waaye man ma yëg ne ba tey daal li may wut jotaguma ci danaa si jot benn bés ma dellu géntaat mbir moomu mu ñëwee ma comme ba Cheikh bi may numéro ne di jàng su ma jógaan saam di ñëw ngoon dama daan xoolaani football yooyu ak doxi côté saam yooyu ci Mamar Sadj jamono boobu mu ngi ñëw keer nekkoon ci kër Papa Cheikh ga fële ma daan fa dem bu timi jotaan dama daan dawali wu si fa mbir dama daan korosante moom ci raay bi boobu raay bi sax dañagut lii boobu ñu tegoon fii mu ngi waaxu ay xale ndaw ñu ngi topp ci kawam mu ngi waaxu di kii ñu ngi topp ci kawam man mu jëm ci Médina ci jumaa ji moom mu jëm ci kër ñoom yaa neen daan aussi fa ci foofu ñu dem ma xàmmee ko nii de mu xàmmee ma moom moo lay bàyyi si wax moom bi ma demee jamono di dox ba fii bi rañaane ma mu dikk fii fekk ma ci malaanam aussi fii
toog ñu pare mu lemmalaan bi téema ci mbagg na ma nañ dem téema ci loxo ni daal ñu ànd ba ci boori raay boori raara ba nale boo sax raaraaguñ ko waaw ci gént mu sëñ bi ma ne ko mu ne ma ah ma ne ko non may ma tuuti bala ngay wax mu ne ma ne ko man yow laa gisoon xàmme naa la yow mu ne ma ah ma ne ko mu ne waaw may de xàmme naa la waaye nag moom waxul fu ma xàmmee waaye man nee naa ko yow xàmme naa la ci dox buñ doon dox de dajee ci lii boobu mu ne foofu rek ma ne ko ak fanee nit sax ndax mu xama boobu xàmme naa ko ci yow yëg naa ko ci yow te yëg ne ah mu ngi yow xam yàlla mu ngi ci yow ci gàttal ma ne ko xam yàlla man rek ci xaru laa xam ne léegi moom rek moo ma doy ci kaw suuf amul xam-xam bu nit a wax wala bu nit a xam wala fu nit a toll ba man maa yëngal lu mooy xam yàlla mën a ko xamul ba am na si nit ñi ku mel ni Aliou Ndour mi daan na ma junj ay këti mara yoo xam ne naa ma soo fa demee nangam nangam ma ne ko ah waaw lu nga wax de dëgg la waaw loolu yëpp weddiwuma ko waaye daal li ma yëg du loolu man li ma yëg du lu ñuy bind ci kayit du lu ñoo defin comme lu ñuy wax ay baatin ay yeneen man yooyu intéressé wul ma xëy na buntu boobu xaw naa ci yëngatu sa waaye même soriwuma ci pii bi daf ma delloo si waat mooy ñëwaat léegi keroog bi ñu demee ba ma fay dem sax Baye Sarr mi la tii ci loolu ko nañ dem ndax yow su ma wëla nga ba tey ma jaar ci buntu baayam ñoom xamuñ ma ko Ama Sarr moo ma xam ndax boo maa ngi jàngale si daaraam di ba bu mu jël Lamine mi di ko yóbbu Kaolack mu jàngi ma ne ko jarul dem Kaolack jàngi na toog fii rek ñu àndoo waaye mënu ma ko wax na ko naa ko xamal yàlla ndax loolu booba moom mun na ne yëgagul ko waaye si biir bi ma jaxasoo moom këram daan toog di waxtaan munu sëñ bi ma ne ko mënu ma xam-xam yi nga wax ni jaaxal na ma man daal lii man dëgg daal ifandul ma jaaxal na ma lool te man kéegu ma ko ma ne ko ah ma ne ko waaw dëgg la ba mu ma lii nag moo war a coow lu bëri parce que xam-xam yi boo koy wax ñenn ñi danga ma ne ko man weddi gi ma weddi Baay Ñas weddi gi ma weddi Seexu Tijaan bi weddi yónnantu weddi ndey ak baay weddi lépp lu yàlla bind moo ma yóbbu ci jëm yàlla ji loolu nag tey su ma toogee wax ci commune nii Baay Ñas ne Baay su ma nawle la ñu ni déggal li wax su fekkee Baay mu xamam jël nit rek yóbbu ko ci jëm yàlla ji la su ma la ne passé naa foofu sax nga ne déedéet te Baay Seexu wax na ne jamono dina ñëw nit dana toog yegg ci yàlla sax te du ko sax kurus ne ko tarbiya la waaw ba damay toog sax di wax ak ñi ma yàgg mën a leen jamono ngay ñëw ku teg sa tànk fii rek di nga xam yàlla waaye loolu ba léegi kantoro sax ñoom dégguñu wax boobu sax may koy wax ci mbedd yi parce que du ma ko ñemee wax sax ngir yéen wax li waa ji wax dama am avance ci nit dama yëg nit man dëgg loolu moo ma tàddee ci yàlla sax sooraal gi ma sooraale nit moo ma tàddee ci yàlla ndax keroog bi ma njëkkee yegg Baye Cheikh nee na waa ji ne ko kii nii soo demee soo ko dimbale di dem du ko mën a lifi nii du ko mën a kii waaye foog yow it nga taxaw ci buntu Seexu Tijaan dimbale ko ci loolu noonu muy dem ba ko ma dama laaj ci mbiri diine dama laaj ci tariqa di ma laaj ci faydu ba ma ne ko ji nga ndaw yi ñoo xeeb ci yàlla nii mu ne ma ne ko lépp lu fay jëriñ ca aadama ba fii ndaw yee ko andi buy diine islam ndaw yee ko samp ndaw yee ko xare ba samp ko mag ñi doog a ñëw wutu si da ci wane seen bëgg ku mag ak waaye bëgg ak mag lu may wéy matut asaka bu ndaw ndax bëgg ak mag mënu la yóbbu ci yàlla bëgg ak ndaw rek moo la mën a yóbbu ci yàlla ma ne ko diine islam ay ndaw ko samp ke sa gën a mag sax dañuy wax naan Aboubacar la te kooku sax fanweeri atam yi desoon na booba wala boog matoon na ca la am waaw ñun fii nii daanaka ay fanweeri at sax su ma yemoon na romb nañ ko ma ne ko tarixa Seexu Tijaan bii mu ne ma ne ko ay ndaw ko samp benn mag bokku ci ndax Seexu Tijaan fanweeri atam lañu wax ne ci la lan ci la ci biir la laxas ba daj ko dem ci juróom-ñaar fukki ci ak ñeent kenn ku ne moo jël li nga am ba damay toog ñii de wax na leen Seexu Tijaan ci xarnu bu feeñoon sax kenn du ko nangul ndax pax yu mu doon dëkk ak ni mu melokaanoo ba waa ji ñes gumba mi feeñ ak taaram gi ak jalaalam gi sax fu mu toll nii boo taxawee dóor si dënd bi ne maa yàlla ñoom wala boog may Baay Ñas ñoom duñ gisee ne yow moo xam nga waxee ndax taarug Baay Ñas ngay waxee wala melo Baay Ñas woowu te loolu taxut nit sax mën a jëriñu ci yàlla ma ne ko ba léegi ko wax mën a jërëjëf Baay Ñas ko laaj Baay Ñas du la ko wax xarnu bu ko yeggu ci waa ji Baay Ñas ci maqaama kenn du la ko wax léegi taalibe Baay Ñas laa rek pare na ca soo ko laajee kuy Baay doon ndax ku la mënta wax kii yàlla moom la wax Baay Ñas ndax Baay Ñas benn jaam la rek ñeel jëm yàlla ji comme ni ko Seexu Tijaan nekkee yonentu nekk ko keneen nekk ko dama daan wax gaañu li ma ne moo la Seexu Tijaan sëriñu Baay Ñas la ndax moom rek la wax ne moom rek laa mën a wéeru du ma daanu kon ku war a samp ku nekk da ngay wéeru comme ni Baay Ñas wéeru woon ci Seexu Tijaan rek def lu mu def ku wéeru ci Seexu Tijaan doo samp ba tax teel ma wax ne kii moo doon suma Seexu Tijaan bi nga xam ne moom laa wéeru ci saayir ba samp li ma samp nii muy kër
xam nga faydu bi mel na noo xam ne bu duuroon sax samp mu samp ci wàllu àdduna ni mën naa échec ndax léegoo-léeg damay defar reer toog ne leen ñëw leen ñu lekk loolu nag yow mi ma bokkat soo amul yëg ci yàlla tuuti da nga naan day caaxaan wala day yàq wala nangam nit bu demee ba jeex su jëm yàlla ji du fàll lu mu am loo lenn rek mu nekk ci tam mooy la bugg te jotagul ko waaye li mu xam fàtt na ko mu jeex léegi jógee ci moom rek moom lay dund moo tax danay ñëw fii sax ñu siim reer wala dékk du ma yor suma loxo sax nii lay def ba suma benn mbokk sax dama fàttali naa man na bàññee du lekki këram sax dafa mel ni noonu ngay lekkee kay lekk rek mu dikk rek yor loxoom benn kii génne dem loolu yëpp du lenn bëgg yàlla rek waaye may dox si loolu yasolo bi egg si Mawlana Baye Cheikh moomu na ko asalaamaaleykum mu mel ni daf ma misaalal weesul xaar ni sax ndax bu ma ko gisee sax loolu laa yegg avant may yegg ci moom nag bëgg naa dem si ba mu tarka Merina boo maa ngi jàng bay xalaat bàyyi yoonu suuf yaa ngi koy gana si ne ma bëgg yàlla gana si ne ma xam yàlla gana si ne ma ba benn bés boo bàññees mu ngay jàng maçon foofu ci Niya Baram Kamara ma reer takk suma bagage yëpp ba pare mu ñëw fa mu yónnee attaque ñu toog war nga ba kii ma ne ko man dama dem Dakar te ba mu tar jokko ji mu ne ma si yow daal yaa ngi jàng ba tollu fii wax daal ba wàccee ma ci loolu ma tekkaat sama bagage rek continuer jàng mbir mi dama feeñu dama ran toog ba su ma tàllalee suma loolu damay wóor na ma suma ne nii dana laal asamaan ci toog nii rek yëg ne man mii su ma tàllalee suma loolu rek dana laal asamaan ci saayir ci laa wax waaye bu baati moom rëccul ma asamaanu baati moom rëccul ma saayir laay waxee may ko yëg nii waaye loolu yëpp ma ne ba léegi des naa ci yàlla bu yàgg rek may fàttale ko wax bàññee ne man lam yenn marifatu rahman ahmaro daar mara samaan baat boobu su ma ñëwal rek damay am problème moo tax benn bés fii waxtaan naa fi ba sànni xeer wax keroog moom Baye Ndour su ma jël ba moom fi ma ne am benn wax góor gu wax ci Ibrahima Diouf taggu ko ci maqam ma ne ko la muy for nag bu yàlla Issa bee rek moom bés penc mu dugg safara Ibrahima Diouf rek am benn waaye yëngatu na ma ne ko Ibrahima Diouf su baññee doon Issa Diaby moom mu dugg safara mu wax daal ci waaju tollu waayam fi mu jaar li mu wax nangam ba ma far feneen waaju fa xam naa su ma continué danaa wax lu gën a kii loolu te bàyyi na bu leen weer mbóot ndax yàlla su Issa bee mu ne bàyyi dafa toog di wax mu ne yàlla bu Issa bee kenn du jàll am benn ndaw ni ko xanaa ku làqatu ci jëmmam xanaa ku làqatu ci jëmm yàlla ji rek yaa mën a mucc waaye kon dafa lay xamal ne la jëf ji jàllalewul la donte ko moo lay jàllale sax yeneen yëpp maanaam ci bëgg a waajoo rek lay mën a jàllee muy yërmandeem googu bàyyi wax ne man la weenal ma refatul man ahmaro daar ma samaan soo amul xam yàlla rek sa dund dafa niil te lu xam yàlla rek borom du jàll ak koo mën a doo rek loo mën a jàng dëkkal ju neet ngay tëri alquran dëkkal ju neet nit ñi de barkelu ci rëg nangam en tant que xam yàlla xamul rek yaa ngi ci erreur dafa am benn ñaari booy sufiyanke ngeen baal ma ci waxtaan bi dañuy nettali rek sufiyanke ci benn waay boo xam ne ñu ni góor la ci góor yàlla yi xale yi bi njëkkee sufiyanke ni moom ba am xam-xam dañ daan génn dem ba ci àll bi toog di waxtaan ñoom ñaar suñu waxtaanee waxtaan yàgg rek kenn ko na ko mën na yëg naa ne danaa dee mu ne ko déet dee mu ne waaw mu ne ko kañ mu ne ko du yàgg léegi nii rek mu ne ko léegi nii mu ne ko waaw mu ne ko waaye man la dégg su ma dee maanaam suñu sëriñ bi bu ma jullee te sëriñ bi màgg na ba nit ñaa ngi barkalu ci moom ku nekkan ko bëgg a gis mu wax loolu morom ko ne ko bu ma dee bu ma jullee de wax ko su keregee mu génn jamono mu ni sëriñ bi bi nit ñi ki defaree waaji ba pare war ko robi ñëw ci buntu jumaa ji mbooloo mi wax ba pare ñëpp daal di seede mu taxaw mbokk taalibe bu ñëw téye ko ci mbubu xacc ko na ko waxoon na bu dee bul ko seede kii bul ko jullee mu ne ñëpp xoolante daal mu mel ni tey nga demoon Merina tey jamono boobu comme ni nga ko waxee wala ci jamono bii nit dee ne maa ngi ñes bu ma jullee xam nga dafa yéeme waaw ndax moom ku la mën a jullee ko ne moo la may ndigal sëriñ bi boole ci wax mu arrière rek def ci gannaaw mu ne ko wool sa naay bi la waxoon mu jullee ko sa naay bi kon mooy li ñuy wax li mu wax léegi ci sëriñ bi suma sëriñ la waaye naay boom laa waxuma ne maa ko gën lifin ci waxtaan lañ ne noonu rek comme Baye Sarr ni mu jokkoo ci man nii ñu dàq ma wutal ko moom moom ko defee moo paree moo xoolu waaji na ko kaay mu ñëw mën a ko waaw waaji moom lu tax mu wax ne moom bu dee bu ma ko jullee
mu ne ko moom dafa génne fi mbaaxa li maanaam yow fi xam-xam ak lépp lu ñuy dàkkate leen di daal ci wàllu tara ko ci jukk xam-xam ak yooyu daal mu ngi ci yow waaye yow gis na le mosoo jéggale te niw jéggal koo tax mu am jéggal moo tax ñu koy jullee ak yow sama màggaay ni mu toll gis na ne yow koo mos a jotee rek dal nga ci kawam def nga ko loo xam ne ñëpp di ko wax moo tax nag mu bëgg nag bul ma jullee moo tax mu ne mu bëgg yow bul ko jullee na ko diw jullee yërmande boobu ak lii boobu njéggal googu la bëgg pour mu wàlle ci ko ndax yow xam ne yow du jéggale kon jéggale yi dana matee ci ne waa ji day xam yàlla dem ba xam ne lépp lu fi nekk rek yaa ko bind soo yeggul foofu rek mënoo jéggale te jamono boo dee ba ci biir jëm yàlla ji nag ba def di yàlla yi nit ñi dinañ ragal ndax nit ñi yàlla lañ ragal ah ragal géegi yëpp ñàkk li fi ne rek waaye dara new fi lu bëgg yàlla kese yërmande yàlla gi bàyyi si yoxu bi njokkuwaatee war na mën na ma bàyyi mën a mënu ma lépp rek ku am xam ku am dégg comme le fi waaw bu ne xale bi sax damay tiit duggune kenn su fekkee Baamu Taal moom la bàyyi doon junj ne mooy imam Mahdi bi war a ñëw Isa mooy keneen ku ko war a ñëw wutu ko ci xam li yàlla moom Baye Cheikhou bindut Baye Cheikhou sax Baye Cheikhou ko bind moom Baamu Taal ka jàll boobu Baye Cheikhou day bindee moo xam ne kenn xamul tolluwaayam su ma ko waxee duñ ko gëm am na sax yenn ci xam-xam bu yàggul dañ toog ñu wax mu ne bu leen weer yenn xam-xam yi ci yenn jotaay yi daal ma xam ne ñeneen ñu mel ni ñun ci biit lay waxee waaye dëgg wax nañ xam-xam boo xamante ni nii ak leeral nañ ko te dund nañ ko dund boo xam ne suñ ko waxoon léegi rek mu ngi noonu léegi ñu ngi sant Baye Cheikhou nga xamante ni waaw. Mame Baye ci tënk boobu rek ñu ngi dugg si gannaaw bi nga xamante ne Baye Cheikhou ba pare maanaam nan nga tibbee ba am ndigalam ba ñëw fii ak faydu bi fii nii parce que kon xam na ne faydu yombut waaw commencement bi day métti trop te dafay tar waaw nan nga dundee faydu bi fii. faydu bi fii maa ngi ko dundee ci jëflante boo xam ne bool naa ci sàmm jaami yàlla yi maanaam jox leen daal couleur ak li may xam ni mu toll yëpp jógee ci Baye Cheikhou teewul ku ne rek su ma toogee yow rek damay wàcc tolloo yow wax ak yow ci ni nga tolloon am na yoo xam ne nii da koy wax sax ma dégg ko xam ko xel waaye du ma ko sax ñemee buur na ko yow li nga wax lii nangam dama koy bàyyi ci biir waaye bi mu ñëwee it yëkkati faydu wax naa sax yow tey ci nii bi ne la faydu bàññi fu mu mos a jaar su beneen faydu takkee ci biiram ñëw day bëri yëngatu day bëri rëg ndax bu ma ne barke Baye Cheikhou ci soxo Baye jaaxaloon na ñeneen ñu bëri ñu ni ma yéen ku mooy kan nangam ba sax ñenn ñi dañ doon wax naan kii moom xanaa moom jokku de talibé Baye Niass mu ne waaw talibé Baye Niass de am na waaye talibé Baye am na te talibé Baye ko ëpp doole talibé Baye moo ëpp doole talibé Baye Niass Baye Niass mu ne ko pay bi moo ko askana ci faydu way duut borom faydu bi Baye mooy borom faydu bi Baye mooy maqaama ci biir Baye Niass waaye nag ñu ne ma leen yàlla sax dañuy wax naan yorut jabar yorut nangam yorut tur yorut nii dañ ko waaye yàlla dañ ko askan ba fu mu ne nii ku woote ku santul Niass wala naneen sax dañu naan fu mu kii ana kuy maam fu mu déparé wala nii la wala na la du loolu yàlla bëgg la te moo see may cër loolu moom laa ko doon déggee moom mun ma bàyyi yàlla bëgg la te moo see may cër waaw bëgg rek moo see may cër waaye bu ñëwee faydu bi nag dëgg la naam bëri yëngatu bi yëpp kiiraay la ko rek ak réeré mbir mi waaye boo ko seetloo léegi nii dal na jàmm rek moo xam xeexuñ ci xiin nag xulooxuñ ci ndax sëylu naa ko ci biir nit ñi xale yu yëpp man kenn rek daan toog fii di wasifa leeroo sama papa fii mu ngi toog mu la suma malaan wasifa ba pare nangam bu ne ba xaal bi gana sama ba gana sama bu ma ko ñàkkee laal sax xaw na jaaxal suma sëriñ bi may wax nii dama alaaji fi nga bëgg a wasifa ci kër gi ma ne ko ay bàyyi rek mu wasifa rek man lii du dara nangam ndaxante ceeg moom ba mu jógee mu bàyyi ñuy continuer di continuer coow lu bëri wasifa ci kër coow lu bëri nii ñii ci luñ nekk nangam ma ne xam yàlla rek ba dama am benn bàyyi bu dëkk Farafeñe mu wóolu woon ma benn bés ma dem këram toog waxtaan ak moom waaye ba ma toogee waxtaan ak moom daf na ma lii de dëgg yàgg naa mbir na jàng naa fa toog naa sax bañ te gàmm mooy xam-xam bii moom dëgg moo ko doog a dégg ma ne ko bàyyi dana suubee nit ñi ci nii nangam mun a ma ne ko politique nag dafa yàgg waaye su ma waxee ne bàyyi ni mu doon suubee nit ñi politique la rek day nitu leneen waaye waxee ko ma pour waxi soofal ndax baatu politique dafa xaw a garaaw waaye dafa nax nit ñi rek ba andi leen ci jëm yàlla ji waaye du lam leen doon jox sax moo leen yóbbu ci yàlla
waaw ndax ay loolu laa ko saari baat ma ne ko tey dëkk boo dem muqaddama fa ñu ngay wootee waaye yegg ci yàlla gi ñaa ci seexu teel néew na yegg ci yàlla néew na du mu wax nag waaye nag jamono ngay dem ñu dem jamono ngay dem ñu dem moo laay bàyyi seexu dëkk bu mu toog waxtaan ci yàlla kaddu gu njëkk gu mujj mbindeef du ko mos a dégg su noppam su la neex ak bu la naqari ak loo mën a xam boo dajeeg bàyyi seexu da ngay yëg ni yow mosoo dajeeg xam-xam kooku mooy lan jëmmi xam-xam kooku mooy jëmmi jawratu kamal mooy jëmmi laa ilaaha illallaah bi bàyyi doon gan nit ñi waaye ci biir loolu nag dëgg-dëgg seyru nañ ko kantoro ku waxul bëgg na yàlla waxoo dara bëgg na yàlla lool ndax lu tax bëgg na yàlla taalibaay lu jafe la woon booba dafa jafe woon lool ne taalibaay laa ñu ne sëriñ bi taxaw ne man maa yàlla lu fi ñu ko déggee gum loolu rek gënoon na see nekk jafe-jafe ba loolu di dund mag ñi nag liñ jëmbatoon mag ñi maa ngi doog a ñëw tey léegi-léeg su ma toogee da ko wax ñu ma ne bay baabu loolu waxoon na ma loolu mag ñi liñ doon jëmbat ci yàlla ak liñ doon jëmbat ci bugg bàññees tey meññet maa ngi ni doog a dikk te meññet mooy liy wéy jamono bu nekk meññet mooy liy wéy jamono bu nekk su meññet bu amul rek dara du xew léegi loolu noonu dama ko daan toog di ko nettali ñoom man Baye Cheikhou su ma ne mooy sama roo mooy sama bakkan mooy sama lépp ci saayir mooy sama lépp ci baatin gën ma bëgg bàññee nag su ma ko waxee néew na ba barki démb waxtaan naa si xale yi ma leen kantoro su ma toogee nag gën may bëgg bàññee amul ñu ni moo goog kii li muy wax ci dikkagul nangam man leen su ngeen xoolee sama génération nii wala li ko dalee ci ñu mu mag man dong fi juddoom tuddee ko bàññees loolu du misaal ñu ne ma misaal la de maa leen suñ kër léegi la waaye nii ba fa dugaan photo baay ba fa fekk maa ko fa wékk du dëgg ba sama papa bi gaañu Baye Seck Baye Diop photo baay bu tiimoon bopp la ba sax maa ko fa daajoon te yaakaar naa nit boo ko bëgg doo ko tuddee doom waa xam-xam ci yàlla nag moo fis bu génnee ni ngay waxee macho bi dañ cee yëgee ndax xaal bi ngay demee ñoom duñ ko mën a siifur waaw boo toogee ne nangam du dëgg ñu ne lu tax te loolu yëpp ñu ngi ko dëggal wane na kat alxuraan tey am na yenn bëtt soo ko ci waxoon tey wax li nangam wax ni dañu naan ndax sonn naa ko junj fii ci suñ tuddi famille bi fii wax ci alxuraan bis mi rek iblis lay tolloot boo ko limee ndax kon bu ñu waxee ne iblis lay tolloot kanaa kon laay moom la bis mi soo ko limee boo limee iblis moom lay tolloot waaw kon nit ki njëkk bu nekk jëm yàlla ji nekkoon na jëmmi iblis moom kooku xëy na kaafir moom kenn werante wu ko ndax diit bi ngay jóg ba dem ci waa ji pour taqale ko sa bopp loolu rek moo la yóbbu ci waa ji am gi nga yëg ci sa bopp ak dund gi nga dund ne yow la te doo ci dara loo nga dem rek waa ji dimbali la ci génne ko ci buntal lu mu ko génnee comme ni fi bàññi doon génnee mbir mi danañ ko leeralalee ci noonu waaye fekk na sax du loolu sax mu xamala bu nekkoon ci moom rek mu xamala bu nekkoon ci moom ci la doon sauver nit ñi da leen yóbbu ci yàlla waaye du lam leen a jox ñu ko sikkat mu leen yóbbu ci yàlla déedéet mooy gàcce Baye Cheikhou da nga xam ne loolu li ñu wax ni benn sikk amul ci ne mooy sëriñu jamono moom Baye Cheikhou. macha allah Seydou Mame Baye léegi ci kàddu yi rafet yooyu nga xam ne moom yëkkati si mois na Baye Cheikhou Cissokho nga xam ne bii ni jamono jii nii ñu ngi ci mois de février ku ne wax février xam ne weeram la ñu ngi waajal siyaaram muy siyaare mois na Baye Cheikhou Cissokho ñu jàpp ko le 2 mars te gis nañ Mame Baye yow jamono bu nekk yaa ngi di ko béye ko kantoori fii def ay kaar yu bëri di dikk di siyaare si sëriñ bi ndax gàmmu li nga indi si kaar ki nga xam ne am toll naka doon siyaar bi itam noonu ngay jógee ànd sa mbooloo nan ngeen di waajalee siyaar bi nga xam ne mooy le 2 mars nga xam ne bi mu ngi ñëw te ku ne xam ne am ngeen si taxawaay bu am solo siyaar bu mag boobu noonu nan ngeen koy waajalee Mame Baye. siyaare boobu ak problème mu gàmmu wax yëpp yaakaar naa loolu sax ak lu ma ko déggu yéem nañu dëkk ci Kantoora ndax mbooloo si gàmmu ko jot dama daan faral yoon bu njëkk bi ma jokkoo ci moom su ma daan dem gàmmu wala siyaare dama daan téye waa ji boo daanaka ñun ñaar la mu mel ni Baye Ndour moo ñu ñetteel ak ku mel ni ñenn magi taalibe yu ndaw yu nekkoon ci fii te xaw a am ci noonu dana dem ba Ndiba Ndiaye ñu jënd fa lu mel ni benn bëy te dama faralaan ku mu ko daan jënd dama naan la ñaanal ma ci yónnantu laa koy tànt léegi moom laa koy libi ne ma ne waaw ñu ne kon yéen a nekk xar ba nekk ay nag ma ne leen suma sëriñ moo am gàmmu moo am siyaare moom laa koy yóbbu ñu ñaanal ma ci ñaan gu mu ci mujjee yëg seetlu borom sax ala njaamu budu mbii la mu ne ma Baye Cheikh loo jënd xar mu ne ko waaw mu ne ma yéen a nekk nag ba nekk ay gëlëm nangam ma xam ne loolu yëpp dana am bëgg a waaj waaw moo toll ndax nag bi sax mun naa ñëw na ndax mbooloo si buñ toogee at
ñu jënd ci lu mat ñaari nag yóbbu ko seen buntu nekk sëriñ loolu kat bu ñu waxee ne du bëgg yàlla kat loolu lifin la bëgg yàlla la kat bëgg yàlla nag mooy loo xam ne bàyyiwu dara ñaanal bu mu bëgg safaan waaye bu bëggee safaan su dana am bëgg yàlla bëgg ci boppam jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane la ki dem ba xam yàlla bu bëggee jëmmi Cheikh Ahmad Tidiane la ku taxaw ci kanamam bu la fa fekkee yow déedéet bëgguma waxee noonu sax sëñ bi da ko dégg waaye dama xam ne sama bëgg ci bëgg bii nii yëpp ci moom laa ko tibbee bëgg bii moo ma ko roosee moo ma ko jox ba danaa soom nit fii sax muy tarbiya ma toog rek xam ne kii tey dana yegg wala kii suba dana yegg dem naa ba bu ma la soobee tarbiya sax su ma demee ba nga xam ne dem nga ba si biir su ma bëggee xam ndax jege nga rek su ma rombee dama lay woo waaye du ma taxaw sax penda sama benn sët bu ñuy wax Penda Ndour bu ma ko fi suubee benn bés mu ñëw dama ñaan rob mu ni pour diw si gémmiñ ma ne ko yow gémmiñ gi wut yàlla lu muy jëmm ji wut yàlla lu muy yëg feebar ma génn rob bi na ko penda mu ni teg na ko penda mu ni teg mu ni penda mu ni teg ma jox ko rob bi waaye ci suba sa la yegg ma def ko ñeneen fii ku mel ni suñ jaru sax nettali ju demee noonu waaye daal mbir mi nekk na mbir moo xam ne bàyyi deetalu si rek def ci ndànk moo gën wallaay gëj naa ci Seexu Tijaan ne woote Seexu Tijaan la gëj naa ci Seexu Tijaan ne woote Seexu Tijaan la gëj naa ci Seexu Tijaan ne woote Seexu Tijaan la su ma jéego bii kenn su ma ko tegee ci loo xam ne luy wàññi jaamu yàlla la wala lu koy lor wala lu bàyyi Seexu gërëmut du ma wax sax lu yonentu gërëmut lu Seexu Tijaan lu bàyyi gërëmut ndax bàyyi Seexu ñooñu la màng ba dikk toog su ma doxee ci jéego bii tànk bi wala ma téye ci loxo bii wala ci bët bii wala ci làmmiñ bii wala ci nopp gi loo xam ne su ko bàyyi Seexu déggee ne bés boobu bu dee bëccëg la jant bi du ma soxee buy guddi la jant bi du ma reere dem naa bana leen kenn mënu ma lor dama daan toog sax di ko wax dama ànd ak benn waay mbir ni ñu dafa yàgg ñu jot foofu ñu xapp kii mu sekk motu li tëbal ma ne ko xay bàyyi rek mu continuer booba sax yëg gi ma yëg yàlla sax mun na ne xamaguma yàlla sax booba waaye yëg gi ma ko yëg ba dund ko ci la dem ba yëg ni man mi xaalam laa boo xam ne waaye nag mënu ma leeral yenn nag ci sama bopp yëg naa ne fa Adama de Adama ba ci moo laay bay Seexu mi nga xam ne mën na ni muy fukkeeli junne la ñaar ci Adama bi mos a ñëw wala ngeen baal ma ci wax ji Adama dana fi ñëw fukki junne yoon ak ñaar yoo xam ne bu ñëwee boppam lay xam ne yoo xam ne bu ñëwee xalifatu laahi lay nekk te xalifatu laahi muy xalifatu Seexu Tijaan muy xalifatu Xutbu Baay muy xalifatu moo laay bay Seexu loolu noonu dama ko dund ba man yàlla dimbali na ma lool ba fitu mu ci kanam nit ñi sax wane ne man mi toll naa foo xam ne ci yàlla daal li nangam yëgatuma lor yëgatuma lenn man ci biir loolu noonu nga xam ne yëg naa xam-xam boobu béy ko dund moo tax keroog bi mu njëkkee egg ñu toog jàkkaarloo kii mu ngi toog mu ne maa bàyyi lawolu laqul asayru baatinu ci yàlla ndax du ne yàlla mooy lawolu du ne mooy laqul du ne mooy sayru du ne mooy baatinu waaye lawolu moom gane ji na jëm yàlla ja ba am place comme mooy ñu gane ji waa ji ba mu jël ñu yëg ne moom mii kat Baye Seck mii jéego boo xam ne dundoon naa ko te lifin ko mu ngi ci moom kon naa ko jox ndigal li mu yóbbu ko foofa ngir yokk jaam yàlla ci dimbali leen seen bopp parce que nit boo xamul yàlla rek daanaka mbiram mu ngi noonu loolu Baye da koo wax mu jox ma lii boobu ma dikk jaxasoo ñoom ci mbir yi ñoom it nag ñu taalibe yi mat di taalibe am naa fi ñoo xam ne xaaru Seexu Tijaan rek la ñuy dund xam na ko am na ñoo xam ne alu ko bëri la ñuy dund am na ñoo xam ne ñëpp ñu ngi noonu parce que léegi la ñuy toog dama yuuxu leen fere na leen mag ñi bàyyi leen jox leen xas laag weddi laag man bëgguma sax nga xam ne man ma xam ne yow sax yaa ngi ma weddi wala yaa ngi ma bañ bala ñuy daje sax mu nuyu la màggal la ci biir ndax lu ma royale ci Mawlaay Baye Seexu si soxo Baye dañ daan toog gis benn sëtu Baye bu dawal oto ñëw na ko oto bi de dama ko luyee dama bëgg nga fayal na paas sax mu dugg ci biir génnee xaalis ñëw na ko am fayal ko mu dem te xoolal ni mu toll ci yàlla ak li mu xam yaakaar naa ko Pape Cheikh Tidiane Niass dem bay la nangul sa siyaare mu yónnee lu mat ñetti saako ceeb yónnee mbooloo ak lañ ci war a def ne siyaare Baye Seexu la kon ku fonne Baye Seexu la ku ndaw la du ku ndaw ndax ku tegtaloo si man rek xam ne Baye Seexu du ku ndaw waaw mu mel ni nag ku mag la wax du ma ku mag damaa doylu ci lépp lu nit de wax ci xam-xam wala ci yeneen suur naa ko man loolu maarifatu bi la rek suur naa ko te si moom laa ko màngee ci moom laa ko nampee ci moom laa ko dundee ba ma yeggee ci moom laa xam kii Baye bi ma yeggee ci moom laa xam kii Seexu Tijaan bi ma yeggee ci moom laa xam kii yónnant bi ma yeggee ci moom laa xam jëmmi yàlla ji kon du ci ñooñ kenn moom rek la ndax bu ko xamaloon nekk ko ba xam ko xamee ko du ko xam léegi nag da ngay dem jokko ci ne rek mu ne la yaay nangam rek nga continuer coolu mi ni tulle male bor ci ay nangam du loolu yàlla dañ koy xam ci yëngu ci dal yàlla dañ ko xam ci wax ci jëf yàlla dañ koo xam ci dund ko te Mawlaay Baye Seexu kenn werante wu ne dëgg
mbindeef la moo xam ne la kenn xamu ko ndax bu ne mbindeef la sax wàññi ne pouvoiram ndax du mbindeef ñu ngi sant de gërëm rek de gërëm waaye kantoor de gërëm waaye moo tax ba mu ni kii laa leen ne imam borom dëkk ñeneen du moo ñeneen ñu ko liw ni sax du xeeb leen bañoon mbooloo sax ay yeneen yi ñoom ñu seede wax ci taarixu dëkk bi wax ci li ñu xam Ablaye Seck keneen dama jaaxal waaye du moom xam na man a moom damay waxtaanee bu ñu boroon dëkk bi ci feggam lay dem jël pàkk man koo li fi nante moom ndax moom suma waay la xamante ni bu tey ñëwagul ah dañoo daje sax léegi mu ne ma sa waay gumoo dara ma ne ko yàlla de moom yëg naa ne moom du dara moom xam naa ne ndax du lu ñu làmb daj ko du lu ñu xool gi ko du lu ñu nangam ma ne ko waaw di nangu na loolu damaa jeex ci yàlla nag moo tax nga wax woo waaye loolu yëpp waxi kafale ma la rek ndax moom suma waay la suma kilifa la gu baax Ablaye Seck kilifa la gu baax goo xam ne moom dëgg la moom lam moom mu ca lam nekk mu ngi ca ñu ngi sant di gërëm ci wàllu taxawee bu taxawee dëkk bi ak ndaw yi moom yoonam newu ci dara waaw mu ngi ca kaamelam ba mu ngi sa njabootam nga mu ngi noonu daal mag dëkk bi yëpp gërëm naa leen suuta rawatina nag ñi toog fi nii nga xam ne bañ leen wooye sax mënoon nañu ñàkk ñëw waaye ñëw fekkee ci waxi dof bii xam ne li muy wax mu ngi noonu wax joo mënta dégg wax joo mënta xam déclaré koo xam ne ñoom xamuñ ko nangam it dafa xaw a yéeme maa ngi sant di gërëm Baye Cheikhou sama dund di ko gërëm bi ma dee te di ko ñaanal moom rek mooy wér ndax bu amee ñu wér ndax mooy barsaqu kulliyan Baye Cheikhou mooy barsaqu kulliyan dégg naa nag mu ne Cheikhou daal mooy barsaqu maxloom waaye moom jëlu na sax barsaqu maxloom ba mu ne barsaqu kulliyan la nekk moom barsaqu kulliyan la loolu nag mënu ma see wax ndax du mbooloom wax loolu waaye konoon danaa ko leeral ba ñu xam ne mooy barsaqu kulliyan muy jëmmi Cheikh Ahmadou Tidiane bi gaa ñu doon wër muy jëmmi Cheikh Ahmadou Tidiane bi nga xam ne lu mu dugg rek njëriñ nekk ci lu mu génn ñu ñàkk njëriñ sa waaw bu yàlla de am pouvoir sax Cheikhou Tidiane la bu yàlla de am pouvoir Cheikhou Tidiane la bu yàlla de am pouvoir Cheikhou Tidiane la bi mu làqatoo jëm yàlla ji dafa làqatoo Cheikhou Tidiane ba pare làqatoo Cheikhou Tidiane moo tax kooku boo si yeggee rek bala ngay mën a dem bay nangul gaa yi wéeroon ci moom rek dafay xaw a laal maccu bi nga dëkkat ndax jëmmi Cheikh Ahmadou Tidiane boo ci duggee wala ngay dem bay ràññale ba xam fii la jaar fa doo faale kenn moo tax dama doon toog fii di wax benn waay mën ko mën gumu bàyyi ni wax boobu sax dama doon toog ba léegi sax moo koy waxantu gars yi ma ne wax naa fi wax nag gumu bàyyi waaye wax boobu dugg tasaaroo ñu déggu leen ko du taalibe bàyyi du soppee bàyyi laa taalibe bàyyi si waaye soppee bàyyi laa du ma taalibe bàyyi nag waaye nag soppeem laa nag kenn du ko xam fu ma ne déedéet kenn du wax si moom lu waxut déedéet jëlee naa doomam jëlee naa taalibeem kon yow boo yëgee ni yow yaa ma gën a doo taalibe si bopp nax na la ndax nekk naa taalibe nekk naa ba jaar yoon yu mu jaaroon ba taxaw fi mu taxawoon tàllaloom ne ku yegg ci man ma xamal la yàlla Baye Cheikhou def na ci man loolu ku teg sa loxo fii rek mu yëbbale ci péeb yàlla bi ku ko ci teg te delloo gannaaw rek mu yëbbale ci péeb yàlla bi loolu Baye Cheikhou moo ko def ci man te Cheikhou Tidiane ko daan def ci gaañi ba moo ko def ci ñes gum ba moo ko def ci ku mën a do Baye Cheikhou ñëw na fental buntu boobu ndax moom la waaju doon junj ne du maa ko yar waaye suma taalibe lay nekk du ñooñu maa leen a yar waaye suma taalibe lay nekk Imam Mahdi Insa kon moo lay Baye Cheikhou amuñ payam ñu daal bëgg ko ak ñaanal ko rek lañ man ñu ngi ko ñaanal jamono bu nekk yàlla am wér ci lawalum ci làqaru ci saaru ci baatinum jox ko mboolem bëgg mi ci kàttanu borom bi barke moo lay Baye Cheikhou barke